xool leen Medina Baye Niass a ngi nii xool leen jumaa jaa ngi nii xoolal jumaa ji fii kër sëñ Cheikh Khalifa Baye Niass moo nekk nii bu génn àddina yàggul fii kër sëñ Aadi xoolal Mon Ndiaye Rahma lim programme xool leen ngir yàlla biir Medina lii ñemewu ko ci kër sëriñam ba mu dëkk muy Tiwaawan ñemewu ko Tiwaawan def ko fa barke Cheikh Ibrahima Niass ñun waa Medina ñu ñàkk fayda taxaw biir Medina ñuy tëgg ay sabar ay musique buntu kër sëriñ Aadi Niass buntu kër Cheikh Tidiane Niass mi nga xamoon moo nekk xalifa mu ngi nii jumaa jaa ngi nii image leen li xoolal mu ngi nee di ñëw xoolal Mon Ndiaye Rahma xoolal xool ko xoolal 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 Mon Ndiaye Rahma ngi nii ñemewu ko xam nga ne kii su taxawee biir Medina ñuy def lii yaa ngi dégg moo tax ma ne leen ay Pape Demba ay Mon Ndiaye Rahma ñoo fi njëkk a tëgg sabar biir Medina Baye waaye nañ waxante dëgg waaye taaliba Baye yëpp taxaw di seetaan lii ñemewu ko kër sëriñam nañ waxante dëgg ñemewu ko wallahi lazim ñemewu ko mais ñun ñoo ñàkk fayda ñun doomu Baye Niass yi ñoo ñàkk fayda ñun taaliba Baye yi ñoo ñàkk fayda bañ taxaw ci biir jumaa ji nekk nii après ñëpp taxaw di seetaan li xoolal lii biir Medina Baye vraiment man xamatuma ñun man jërëjëf non du question Sonko jërëjëf non direct bi nii laa koy defee direct nii laa koy kaasee nii laa koy defee wax naa leen na leen nañ bàyyi di ñu gëmloo ne ay nit yoo xam ne ñoo fi nekk naan ñii ay taalibe Baay lañ man loolu laa gëmut gëwma ko billaahi wallaahi tallaahi duñ ay taalibe Baay mën nañ cee judd waaye duñ ay taalibe ndax damay wax ne Mon Ndiaye moo ñëw fekk suuf soo xam ni Baye Niass moo ko jël joxe ko pour marché Mon Ndiaye dem jël ko def ko ci turam imaginez leen loolu waaye billaahi wallaahi tallaahi après élection yi man danaa def plainte boo xam ne plainte boobu ci boppam na xam ni fii ak Macky ngi fi plainte boobu xam naa du dox waaye après su fi Macky jógee même suy 100 ans danañ ko topp ci loolu xoolal xabru baa ngi nii xool leen ngir yàlla jumaa jaa ngi nii xool leen fa ma jógee ak jumaa ji ngir yàlla wa rasul yi ngeen xool ndax Sénégal ñooy àtte ndax lii ku nekk taalibe war ngaa nangu sa biir kër sëriñ jumaa ji jege nii ñuy tëgg musique bi mu ñëw ak cortège am taxaw fii buntu kër sëriñ Adi Niass buntu kër Cheikh Tidiane Niass nga xam ni kër yaa uli moo ci tegu après jumaa ji ñett kër moo ci dox ci jumaa ji dimbale leen ma ngir yàlla ngeen wax ma ndax loolu jaadu na rek Sénégal laay laaj ndax jaadu na nit ñi mën maa àtte ñëwee ñu naq ko ñu pare ñu ne Pape Demba bi tey taalibe la moo ko fi njëkkee ñeenti kër moo doxoon ca fam doon tëggee musique beeg sabar gi mu tourné moom Pape Demba bi tey moo njëkk a def loo xam ne kenn mësu koo def ci jamonoy Abdou Diouf ba léegi kër Baye Niass jiin kon kër sëriñ si yëpp nuñ leen di joxee ñoom ñëpp may leen courant gratuit moom moo ñëw fekk courant kër Baye Niass bi billahi wallahi tallahi barka alquran su fekkee ne lu may wax du dëgg maa ngi koy seedal yàlla nañ ko seede moo ñëw dagg courant kër Baye Niass bi dafa leen ñoom ñëpp compteur kër Baye Niass laa la wax de Baye Niass néegu Baye Niass bi ci boppam daf ko dagg te li may wax nii matagul 7 mois 8 mois en tant que koo xam ne nee nga yow taalibe Baye nga xoolal bayal baa ngi nii kër Baye gaa ngi nii bàyyil ma woon la compteur yi su fekkee ne damay fen yàlla bu ma fekkee kaay ma wan la compteur yu mu jël yëpp dagg compteur kër Baye Niass bi waaw kooku ngeen ne taalibe la fii kër Baye ngi nii compteur yaa ngi nii xoola benn ngi nii gis nga fii yenn yaa ngi nii xaaral ma wanaan la yeneen yi te fii ay soxna Baye rek a fi dëkk yeneen yaa ngi nii moo ko njëkk a dagg beneen baa ngi nii xoola yeneen compteur yaa ngi nii gis nga ko yeneen compteur yaa ngi nii léegi kër Baye Niass a ngi nii fañ doon defee meeting bi mu ngi nii gis nga oto yi nii gis nga fañ doon defee gis nga meeting bi kër Baye Niass a ngi nii meeting baa ngi nii ñëwal
dama lay xoolal kër Baay Ñas a ngi nii na àddina yëpp na àddina yëpp seede xoolal fii lañ koy defee léegi nag damay wax ne kër Baay Ñas a ngi noonu ñu jël ma ne ko kër Baay Ñas a ngi noonu kër Baay Ñas a ngi nii place baa ngi nii imaginel loolu bal leen ma marhaban maa ngi lay oo maa ngi ci live bi maa ngi lay oo léegi woo ma léegi dégg nga mami non tey lii yëpp jikko yi du dara lu ko yàq xam ngeen ko mooy jikko yi lu ko yàq yëpp mooy APR am na yoo xam ne amutoon avant 2012 amutoon ci Sénégal gii léegi dem nañ ba ci Sénégal gii ñi def lu leen neex di xool lu leen neex di ko def barke Cheikh Ibrahima Niass sama xolo fees ba xaw ma lu may wax ndax lii ma gis te kilifa yaa ngi ci dëkk bi di ko gis kilifa yaa ngi ci dëkk bi di ko gis kenn du wax fuñ ko teg ci dëkk bu em ni Cheikh Ibrahima Niass ak lim liggéey ci àddina ak lim liggéey ci lislaam waaye mun nañoo am suñu bonu bopp dem defi ko waaye dëkk bi waruñ ko cee boole ndax dañ koo samp ci sharia dëkk bi dañ koo samp ci lislaam dëkk bi dañ koo samp ci dëgg te suñ kilifa yaa ngi toog di gis lii di ko seetaan léegi ngeen bëgg na yéen dégg xale yi ne xale yi amuñ kilifa nu ñuy amee kilifa nan la ñuy amee kilifa man bu ma kenn wax na mooy sama kilifa fii ak yu ñaaw yi maa ngi koy gis bu ma kenn wax xaaruma ci kenn may sama kilifa bopp parce que lii ngeen di gis di ko seetaan ngir xaalis di ko seetaan ngir xaalis dafa ñaaw Cheikh Ibrahima Niass lim ñu defal moo ëpp xaalis Cheikh Ibrahima Niass lim ñu defal moo ëpp xaalis non ay doomu dëkk bi ñoo nangu lii ay doomu dëkk bi ñoo ko nangu ay doomu dëkk bi ñoo ko nangu kan mooy Pape Demba bi tey barke Baay Ñas nawloowuma ko te su ñemewut a toog sama kaw saal parce que duma moroomam sakantuma ba muy taxaw dërëm bi mu am di leen ko jox moo leen jaral ngeen jël seen dëkku baay bi seen dëkku maam bi seen dëkku sëriñ bi di ko caaxaanee waaye billaahi wallahi tallaahi bàyyi ngi ñëw billaahi wallahi tallaahi bàyyi ngi ñëw bàyyi ngi ñëw barke alquranil karim bàyyi ngi ñëw te amel ngeen ko xaq suñu bëggee saam yaatu na nañ fa dem defee ko fa suñ bëggee nañ dem Kaolack ñu defee ko fa waaye su biir jumaa Medina Baye bi waruñ fee am di tëgg waruñ fee am di ko def ci ñoo xam ne duñ doomu taalibe ci dëkk bi metti na ma yal na ñu bàyyi àtteeg ñoom yal na ñu bàyyi àtteeg ñoom ñoo xam ne diine nekkut ci ñoom dara nekkut ci ñoom puukere moo nekk ci ñoom puukere rek moo nekk ci ñoom man de dama dëngoon ñëw bëgg a dingante ko moo tax ma ñëw Medina Baye mu jaral ma léegi lépp ma bàyyi ko topp Cheikh Ibrahima Niass xam ne yoon bii laa war a jaar mooy yoonu dëgg bi mooy yoonu lislaam mooy li jéggalu yàlla lépp loo xam ne sama gannaaw pour xool fi ma bàyyi jëlee teg ma fa ci yoon boobu ma koy jël kon du ma seetaan mukk Cheikh Ibrahima Niass ñu koy ree ci loo xam ne dara moom fekk ko ci suñuy bakkan lañ topp ñun ñoo topp suñuy bakkan di bàyyi lu leen neex ak lu neex waaye def ci biir Medina Baye lii moom preuve la mu ngi nii musique baa ngi nii ci boori jumaa ji ana kilifa yi ñu ngi seen biir kër yi tëdd te ñu ngi koy dégg kenn génnul wax ci kenn arrêté wu ko kon fii lu fi nit defati ku le man kenn Baye Niass juruma man kenn de waaye nag
lu ma ci mën a xeex rayante ko dinaa ko def te dëgg rek tax su ma ciy dee ci man loolu laa gëm barke Cheikh Ibrahima Niass maa ngi leen di wax ñoom politiciens yooyu nañ préparé fu ma leen gis ci jumaa ji dinaa leen daggal ci biir jumaa ji laa la wax dinaa xeex ak ñoom ci biir jumaa ji dinaa defanteeg ñoom ci biir jumaa ji sama dëkkubaay bi ku ma ci gis ci ñoom dinaa ko defanteeg ñoom man maa leen attaqué guerre boobu ba fu muy neexee ba fuñ may raye wala fuñ may tëjee maa ko wax ñu tekkiwul dara te Pape Demba war naa wax dara mu ngi nii na ko weddi ay góor jigéen lay toog ak lu muy wax nii maa ko waat ci alquran billahi wallahi tallahi lu ma lay wax nii na taxaw ne li may wax amut na ko waat ci alquran ne li may wax amut ñoo doon fanaanandoo ñoo doon nekk guddeeg bëccëg koo xam ne loo xam ne preuve la maa ngi ko téye sama loxo nekkeewuñ fi lu dut di ñu fooye ñun Kaolack ba mu fii nekk amul dara maa ko ëpp xaalis ndax maa ko njëkk a am oto su taxutoon ak Senelec gi amul dara man maa ko wax te amul dara ndax li muy liggéey yëpp sàcc la man maa ko wax dara amu ko fii lañ téye di fooye suñu doom yi jigéen yi ñun xam nañ la xew ca Parcelles ci Kaolack gii xam nañ ko ndax kër gañ dendaloon am na ay caméra surveillance gis nañ ko guddi googu ak doomu Kaolack yi ngeen jëloon xam nañ ko kon yéen ñëwoo leen pour liggéey Kaolack wala ngeen di defar Kaolack da ngeen a ñëw pour saboter ñu muucu suñu deret yi lekk suñu deret yi mbon rek moo nekk ci yéen mbon kese moo nekk ci yéen Rahma moom dafa ñëwoon yaakaar ne nax nañu ba jàll ba mu xamee ne jàllut mu dem daw delluwaat koñam ñuy wax léegi mu ñëw sàccaat suñ marché sama marché bàyyi la sàcc ba pare sàcc ko tay la ko ci ay milliards am jël changé tur yi ñëw indil ñu benn jigéen boo xam ni man ñaanuma yàlla sax muy dugg Médina ndax xaw ma sellam wala sellaalam mu naan kii moo yore léegi marché bi seen diil yooyu barke alquran ni billahi doo leen ci génn pour yéen seen campagne yi campagne bi day jeex may tourné di ànd ak yéen ci xeex bi rek ba nu may dee campagne bi day jeex ma continuer di ànd ak yéen di xeex ak yéen du jeex mukk loo leen tëgg rek ma tullil leen ko kon na gars yi maa ngi jéggalu xol laay waxee ndax li ma gis Médina Baye koo xam ni du taalibe ci kër gi dëkkut ci biir kër gi waaye bu doon taalibe sax amu ci waaw ñëw ba pare taxaw ci booru jumaa ji di tëgg sabar ay sët ay doom yoo xam ne ñoo toog di ko seetaan mu koy def ngir lan ay 100 000 francs 50 000 francs yàlla nga ñu àtteeg ñoom Cheikh Ibrahim su fekkee ne li la yàlla jox ci maqaama sa dëkk bi nga ciy gis lii ñu koy nangu yàlla nga leen xalak yaa rabbi yàlla nga leen xalak salaamaaleykum wa rahmatullah